sama jëkkër day def ak man rapport sexuel maanaam day sëy ak man 3-4 fois ci jour bi waxuma leen ci semaine bi de ci jour bi mën na def ak man 3 fois ba 4 fois rapport sexuel et que situation bi commencé na ma étouffer. En tout cas madame man moom lii xawma problème la xawma mais en tout cas dépassé na ma tax xawma fu ma ko mën a joytoo sama jëkkër du doyal ci mbir mi maanaam du doyal ci Anna Ndiaye day sëy ak man 3 ba 4 fois ci jour bi waxuma leen semaine bi de jour bi te des fois day am sax envie ñëw di ma wax ma koy repousser mais tellement que ni rythme bi mu nekk man àttanatuma ko ça fait des années nag ma ko koy muñal mais ins bi situation bi daf ma commencé dépassé damaa sangu set ba xamatuma lu may ndróol imagine 3 fois ci jour bi dem naa ba ni monsieur na dem takk ji ñaareel bu fekkee loolu mën na tax kooku mën a satisfaire ay besoin mu ni ñett moom man lekk la gis man na xawmatuma ba xam lii man kese maa koy dund wala am na sama yeneen mbokku jigéen ñu koy dund mais en tout cas jaaxle naa te bëgg naa solution ndax xaw ma ku ma ko mën a jooytu 3 fois ba 4 fois ci jour bi dafa ëpp en fait monsieur daal balaa liggéeyi fajar gi dina dóor benn su wàccee balaa añ dina dóor benn su bala ñoo tëdd mu dóor benn ba bu ñu demaatee ba xaaju guddi gi mu dóoraat benn en tout cas daal situation bi ça me dépasse et que ku ci am solution nga jàppale ma ci ëttu jigéen ñi.